télévision Mafatihul Bichri ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te ci jiiteel Cheikh Sidil Muxtaar nen ko baaxoo defee di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér mu mel ne dañ koy jox wàccuwaay moom Serigne Sidi mu joxal ñu ko ku càllawloo ci Serigne bi ak noo ca bokkee di leen fàttali rek ne ñoo ngi fii ci Xuru Mbàkke nag di dëkk boo xam ne dafa ŋànk histoire yoonu murit màggal gii nga xamante ne bii nag moom la ñu fiy def tey jii seen télévision Mafatihul Bichri ci la ñëw fas yéene leen ci baaxe lenn ci sabablul Mbàkke màggalu Xuru Mbàkke waaye fii nuy àddoo ngeen di dégg sunu kaddu ñu ngi ci kër Serigne Moustapha Jaxate di ki toogeb xalifaam nekk ni sunu ginnaaw di Serigne Mbay Jaxate moom Serigne Moustapha Jaxate Serigne Moustapha Jaxate nag Serigne Mbay Jaxate mu mag ma mooy waajuram kon ci ëttam la ñu nekk tey waaye nag ñu ngi toog ak sunu wëllëre Serigne Xaadim mi nga xamante ne bii fas yéene nañoo defal waxtaan ci li sabab màggalu Xuru Mbàkke loolu la ñu bëgg Serigne Xaadim baaxe ñu ci ay kaddu nag ñu ubbee ko màggal gi nag doog a wéyale liggéey bi ci kër kilifa yëpp incha allahu rabbi. di santati yàlla bu baax a baax ci teew gi nga xam ne teew nañ ko fii ci ëtt bii nga xam ne benn ëtt la ci ëtti Serigne Touba yi ëtt boo xam ne li ciy balle li ciy jollee war a jëm ci xol yi ñi yaakaar Serigne Touba ba képp ku fi ñëw ba fekk fi ki nga fi fekk ak li fi nekk da nga fi jële loo xam ne dana doy sëkk ci lu lay jariñ adduna ak lu lay jariñ àllaaxira ndax am na fi ndax Serigne Touba fi def kii ñu fekk si fii mooy Serigne Mbay Jaxate day xamle boppam di wax ne ndaw rekk laa lu ne ràpp ak mag ma mag ca ña mag mu sol ci man móoti mag may mag te naate ne ndaw dellu wax ne ku gàtt laa ku ñu booleeg njool ma sut ca ña sut mu sol ci man mbóoti mag may mag te naate ne ndaw ne ku gàtt laa ku ñu booleeg njool ma sut ca ña sut mu fab ma teg ci mbaggam nag may wax ak ña ca kaw moo tax mu ne koo xam ne nee na murit laa mbaa mu fas ko na jóg te déglu wax yi li may wax ndax mu làqi ngërëm ndax Bàmbaa ma yar may ma xam-xam ak alal ju ma lew saa wax ji duy fen ne man xam naa ne fen daganul looloo tax ak it nga rafet njort ci képp koo dajal ci dëkk bi muy dox Serigne Mbay Jaxate dafa ñaanoon Xaadim Rasuul ne ko bépp jullit def ma mbég ci xolam te dàkkul ma naafiq ku bi yéefarit la ngay soppa kay tànn nay sax ci man te naa ciy saxit faw lii laa mébét lu dul yow na may daw te naa koy dawit te naa lay fajal sépp soxlaa ko wut kon koo taseel ci dëkk bi rek man ngaa rafet njort ci ne ku yàllay dimbalee ngi nii ku yàllay suturaal ngi ku yàllay teral ngi Serigne Mbay Jaxate nag jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci adduna bépp di ko dund moom moo la ci mën a dindil moo la ci mën a génne moo la mën a jox loo xam ne si moo gën a doy lu ne lu tax dalay fàttali dalay xamal dalay yee bu fekkee da ngay nelaw bu fekkee da ngay fàttali mu fàttali la te bu la am na yoo xam ne ku ko fàttewul dara dootu dis ci yow dara dootu woyof ci yow Serigne Mbay Jaxate dafa wax ne fàttee ka bon fàtte dee rek kay waral nit a bew bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu reew ak a bew bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu am lu ko saf kenn dootu am lu ko soofit dee waral ku ne sew koo xam ne xam nga ne dee ngi ñëw te faw mu ñëw ne nemm rek a koy war tey jéem a daw yëfi ndaw lëf mët la tiisoo lu dul mooy yàlla kiy juru ay lëf mët la bëggil lu dul jug donc kiy juru yiw Serigne Mbay Jaxate nee na loo wér-wérit wonk bis loo tedd torox loo wax manit télé bis loo waxit ne selaw loo sant ne mbas loo maare ne cam loo jaglu tawat adduna yeewu ci yow bul bëgg nag lu fi nekkul bëgg loola du mbir adduna kër la gu ñuy dox jëm ca kër ga ca kaw adduna kër la gu ñuy jaamoo ko sonne bu wér àllaaxiraa di këru xéewal lu bon du fa ñëw moo tax Serigne Mbay Jaxate nee na adduna la mëtu cee yàkkamti ngir lu ci ñëw ànd ak ay booye boo sag farlu jëm ci ndigal
doylul te bul yittewoo wërsëg ba génn ndigal nit wërsëgam du ko raw wërsëg akub digayam lu ci ñëwam jotagul loo ñoddi du ñëw loo xam ne xas na ci ñëw loo dàq du dem sëriñ Bay Jaxate nee na bul ñee ci nit ñi kudul koo xam ne ñàkk na bor te am ngor ak diine doyloo yàlla aw ndigalam gannaawam it bul ñee kudul kuy yittewoo ayibam walif yeneen i ayib yoo xam ne du ayibam sëriñ Bay Jaxate dafa wax ne tuub ak rafet njort ak sant ak muñ ak ba tawat ku sax ci am lu gën mboolem lu xel di xalaat li tax ma jëkk bay tënke ko noonu nag mooy nit ki dafa amul lu may ab xelam am xelam akub xolam xol bu seddul xel dalul loo mën a am itam du doy te xel mu dal ak xol bu sedd xalaat rek moo koy waral bu la waxee ne la doylul te bul yitte woo wërsëg ba génn ndigal nit wërsëgam du ko raw wërsëg akub digayam lu ca ñëwam jotagul loo ñoddi du ñëw loo xam ne xas na ci ñëw loo dàq du dem loolu bu ko defee la ngay wuti da nga ca teey moo tax mu ne na ngay sant kay muñ ak sant gën lépp loo mën di def na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko na ngay sant xéewal di muñ jépp lor ngirum gaay yi yàllaa ngi nii sóobu ko amaanaa nga gis gaay yi ñuy reek a bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko sëriñ Bay Jaxate nee na amaanaa nga gis gaay yi ñuy reek a bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko jëwrin sëriñ Bay Jaxate nee na bala ngaa mën a sant yàlla te cant ngay dëgg da ngay seet li nga am ci àdduna li la yàlla jox ak lim la xañ lu ci ëpp ak lu ca gën boo ko seetee nga tëdd ne man at sàngam maag diw ak diw ñoo nekkoon barab sàngam di def nangam ak nangam nee na boo ko wàccee ba agsi ci yow da nga ci gis ñoo xam ne dañuy nekk sa kanam mu leer la waaye da nga ci gis ñoo xam ne wóor na ne bu ñu tëddoon ba guddi ñu fëgg leen ne leen bu subaa ngeen mel ne diw ñu yàkkamti bët set ñooñu bu ca sa xel demee boo nee maa ngi sant yàlla dana wér sëriñ Bay Jaxate mooy ki nga xam ne boo ko dégloo sa xol dana defaru xol bi ni muy defaroo dootoo xir ci àddina doo sàggan ci àllaaxira doo fàtte yàlla doo naw sa bopp doo xeeb say morom te loolu boo ko defee dootoo rëy doo añaan doo xër doo yàkkamti doo ñaaw njort moo tax mu ne tuub ak rafet njort ak sant ak muñ ak ba tawat ku sax ci am lu gën mboolem lu xel di xalam yooyu mu la wax nag am xel moo koy def bët yii du ko def xool li weesu sa gannaaw xola koy xel moo koy xool andi ko ci xol bi nga bëgg wala nga bañ li nu war a noppal mooy ñu xool sëriñ Tuubaa suñ kanam sëñ Bay Jaxate moom lay wone sëriñ Bay Jaxate daf ko wax ne ko danaa la wax fukki yëf yoo xam ne yaa ko jagoo amoo ca bokkaale doo gis kenn fable la ko waaye ak ngor ak tabe ak muñ ak lewet aku fit aku ragal yàlla ak xam yàlla ak bàyyiku ak yar bu mat sëkk biir ak bitti mat gu rafet say fukka ngi Mbàkke jàppal kenn soñu la ko sëriñ Tuubaa loolu sëñ Bay Jaxate wax ci moom la surmonté luñ ma sa teg ci kanamam ci ay jafe-jafe ñim àndaloon amuñu woon xaalis amuñu woon arme waaye seeni xol lañ defaroon ba luñ am mu doy leen te luñ ñàkk mën koo muñ ngir yàlla looloo tax luñ tegoon seen kanam jàll nañ ko bu lóor yooyu nag nun buñ ko jëlaatee samp suñ ngor samp suñ jom samp suñ diine ba noppi te xéewal gi am ñi di ko am ni ko ñeneen ñi amee kon defe naa suñ dund ci lay gën a yombee sëriñ Bay Jaxate loolu lay fàttali ba nga xam yaay kan sëriñ Bay Jaxate dafa wax ne adduna bëgg na laa fab waaye nag na nga bañ lu mu fabit na nga fab say tànk teg ko fi suuf jekkil te riigu fi suuf si yàlla si bu fi jóg loo jëm-jëmit kaw da ngay delloo si rekk fi suuf lalub gattax ak lalub weñ ak lalub tagar ak lalub selen boo ci tëddee wàcc dugg ci suuf mbaam ak gëléem ak fafal naaw ak wataaki ngelaw loo ciy war du la te xëy bis ne ñàgg ci suuf néegum ñax ak mbaari seng ak taaxi suuf ak i kaw loo yàgg-yàgg ci biir génn dugg ci suuf jëlub lingeer ak jëlub jaam ak jëlub xajayam loo jël-jëlit deegi xëy bis dël la dénk la suuf sëriñ Bay Jaxate nee na cerey lay ak wata boor ak ndapp ndereku sëp ak mbuumakub coxa faf yam bis ba ngay gane suuf sëriñ Bay Jaxate nee na adduna war na mag ak ndaw war ko léegi bu wér te mooy ci yàlla ki yor suuf ak lu ñi nekk ci suuf luy yàgg-yàgg na ngay def yàlla wéttalu xol moo lay fajal lori kaw moo lay fajal lori suuf sëriñ Bay Jaxate nee na ndaxam gaañi koo xam ne bàmmee la koy xaloo mujje seennu cagar doy na ko su doon dunde am ñax di tëddeet korong mu doy sëkk lii yàlla it xam na ko faral dëgg doyloo xarit lii nga am da ngay doylu doo doyle lii dégg ko ñi am junni tey ak ñi am tànk yam ku nee ngi tawat tey wutug dolli ko te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aajo lëf aajo kenn ñàkku ko ku am loo amul aajo loo aajowul ku am lëf lu bon bon na far sant ko te foo dégg kuy wax ne man sant naa dadis gor na ñàkkul lu muy nemmiku te foo fekk it ab tawatkat du nit du as gor lu dul cant yow moytu ko na ngay sant kay muñ ak sant gën lépp loo mën di def na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor ngirum gaa yi yàllaa ngi nii sóobu ko amaanaa nga gis gaa yi ñuy reek a bég
di sooxaale ay lor yu dul teggi ko gis nga téléphone yu bees yii ak tabax yu gudd yu gàtt yi ak oto yii yu bula yu xonq yi ak basin yi am na ñoo xam ne amuñu bët yuñ ko xoole dañ koy muñ ba yowmal xiyaam waxoon naa la léegi ne sëñ Bay Jaxate ne boo bëggee sant yàlla seetal li la yàlla jox ak lim la xañ lan moo ci ëpp ba nga mën a sant yàlla cant goo xam ne si day àgg ci sa biir xol xam naa ne sëñ bi xawma nu ngeen ko bëggee du doy waaye fii daal bis la boo xam ne koo fi taseel sa njort mën naa rafet ci moom sa xel mën naa dal ndax fàggu na ko ci Serigne Touba te boo gisee barab bii nii mu mel loolu taxoon mu ne Serigne Bamba bépp jullit def ma mbég ci xolam te dàkkul man naa féq ku bi yéefar naa féq ku bi yéefar la sëñ Bamba la sëñ Mbay Jaxate ñaan mu dàkkul ko ba du ko jege moo tax koo dajeel ci ëttam bii tey mu jóg ngir jëmmi sëñ Mbay Jaxate na nga rafet moom ci njort xam ne yàlla kum nar a yërëm la kum nar a dëggal la ngay tànn kay la ngay sopp kay tànn nay sax ci man danaa ciy saxit faw lii laa mébét yéen ñi nga xam ne yéen a koy jottali nag yàlla na leen sa borom jottali lépp mottali lépp lu ngeen manqué ci dërëjë sëñ Touba bu leen fàtte ne liggéeykat yi Serigne Touba ngeen ndax Serigne Bamba ba muy bind naan liggéey bi may liggéey Rasulaay dana biir dana jolli kon bu leen ci yàlla boolee war ngeen a rafet njort war ngeen a dalum xel yàlla nu yàlla taas seen barke yéen ñi nga xam ne fu leen seen yëkkati sëñ Bamba di ngeen bëgg yàlla na yàlla yëkkati saayirul baatin ci dërëjë yi Serigne Mbay Jaxate nii nga xam ne moo ñu fi tax a dajee yéen daal yéen a yëkkatee yéen ay jottali yàlla na leen sa borom jottali ci barke Serigne Bamba nun ñëpp yàlla nañu am ak mucc nun ñëpp yàlla nañu am ak doylu faaw te am jàmm ak wér ak fan wu gudd ak ngeen ji jëf ju nu jëf ngeen ji jëf ju nu jëf nag boo déggee sëñ Bay Jaxate di ko wax dafa wax ne damaa dem ci ay sëg ma gis képp nit ne cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam ma xam nag ne koo xam ne léegi mu jëm su yeewoo dafay teel a jëm ciy mbiram jógal jëm ci say biir te bul toppandoo ñi booleeg tayee la ngëmee la ngëlam lu nit fab di yóbbaale bàmmee la koy fajal lor lu dul loola faj ci loram te aw nit akuk jur ku dee doo ko fab di yóbbaale fàggul ci say yëf ngërëm te mbooleem lu nit saytu yàllaa ko fab abal ko te buy dee mu nangu yëfam liggéeyal ci say yëf te wut ci njariñ lu jar dem ba say lëf yëf te yàlla koo ci ndam ko xam dëgg loo am balaa jee nga am ca loolee lu dul nam ma tee jee ndaxam sëñ Mbay Jaxate nee na ku am deq ko jajj tey gas bu wér balaa deq baa jee mu seerum ndoxam te ab deq nag moo di dunyaa yëgal te gas moo di ak jaamul tëggam wér ak dund ak wërsëg ak kër gu jag du lëf ka ndareb deq yeewul te gas xarit dëgg naanal te gas bënn yow ku def nii bu bis baa du rëccuy jëfam xarit lépp loo saytu jaamoo ko yow ku def nii bu bis baa mu bëgg ciy gisam xam naa ne ñu dagg ko rek xaar ba ca kanam nu ngeen ko bëggee rek ñu gën koo continuer waaye fii daal fu ñuy taatane la loo xam ne dana defal ab xol akub xel ci dërëjee sëñ Touba seen télé bii nga xam ne nag mi ngi yëkkatee ni ma ko waxee woon rek yàlla na ngeen jóg te yëkkati lu jóg dafa yomb xam nga koo neex neexal ko yomb na te neex nañ yàlla neex nañ sëñ Touba ba noppi luñ ko neexal yomb yàlla na sëñ bi nangul barke sëñ Touba. jërëjëf sëñ Xaadim yaakaar naa ne mbokku téléspectateurs yi leeral boobu am na solo ci bayit yi nga xam ne woyal nañu ko te sunu jàmbaar jooju di borom bis bi di Serigne Mbay Jaxate te ku ñëw Xuru Mbàkke xam ne liggéey bi mu doon liggéeyal Serigne Touba fii ci Xuru Mbàkke nangu na macha allah yaakaar naa ne bayit yooyu am na solo lool waaye kon su ko defee ñu jox jànkat Cheikh Sidil Muxtaar mu yëkkatil ñu ay bayit moom it ndax bu nu ko gisee rek sunu xel day dem ci Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar ndax mooy taxaw ci wetam di yëkkati bayit yi xaside sëñ Touba yi kon nu maa si déglu ko ara loori dan doona suxtin inda sarsara la sanaayi waridwaani bila sagatin musxaadali min bani daymaana ansara lilayi kulli la daabara mukramatan min artalna wa fi ajjama man sara inna lasina ila sarsara qad qasado siyarati faruxu daaray naw saara sëriñ Bamba sëñ Bay Jaxate ne ku lay romb daw yow jëm ci keneen lu muy wuti xanaa dof nde yaa saytu mbooleem lu muy wuti Baay Seex Mustafa Jaxate ku sob maami sëñ Bay Jaxate ku lay romb daw yow jëm ci keneen lu muy wuti xanaa dof nde yaa saytu mbooleem lu muy wuti sëriñ Bamba dama yar ba ma amub yar te teguma bi yar maa sant Bamba sëñ Mbay ne Bamba dama yar ba ma amub yar te teguma bi yar maa sant Bamba dama yar ba ma amub yar te teguma bi yar maa sant Bamba foo fekk waayam sëñ Mbay Jaxate nee na foo fekk waay Sëriñ Tuuba day gëni baayam gëni nijaayam cey waayi Bamba foo fekk waayam day gëni baayam
gëni ni jaayam cey waay Bamba alayhimu salaatu wa salaamu boo lëgee nga may nu jannatu salaamu barke borom Tuubaa. bokki jullit yëpp fu ñu mën a nekk bokki taalibe yëpp fu ñu mën a nekk bokki lislaam ñoo ngi leen di nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo lislaam mooy nuyoo jullit ak mbokk jullitam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi siyaare ñëpp ñoo ngi delloo ñëpp njukkal ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye di sant Seexul Xaddim bu baax a baax cant googu ni di ko dolli ci cant gi nga xam ne moo sabab bés bii nga xam ne ci lañu teew ñu jubloon ci bés bi nga xam ne mag ñi ko fi sampoon liñ ci namoon mooy seen way jur wi fi nekkoon di sunub sëriñ lañu namoon ci bés bi mooy fàttaliku benn bi ci des mooy di ko ñaanal waaye bi ci des mooy di ko santale Seexul Xaddim nga xam ne loolu moo doonoon ab liggéeyam ci kaw suuf sant ak xam ne loolu moo doonoon ab liggéeyam ci kaw suuf gannaaw bu mu fi bàyyi ko ñu di ko ak way njabootam googu wéyal cant googu di ko santale Seexul Xaddim mooy sababu bis bii kon wéyal cant googu moom la ñuy jéem nañ ko doon defe dafa mel ne biñ ko tàmbalee ak léegi itam liñ ci soxla ñu ngi ko ci tàmm ñu ngi liñ ci tàmmoon ñu ngi koy gis bi yàlla dogalee itam suñu wayjur yooyu jógee fi dañ dem ci seen ki xam ne seen Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba moo fi nekkal yoonu murit biñ demee ci moom di ko leeral itam biñ daaneelee suñu kàddu mooy lam ñu ci tegal mooy na ngeen ko wéyal te di ko sellal googu nag luñ ci lott di ko jéem te mooy dañ ci fas yéene yendoo jàng alquran ak di ci durus ay xasida ku fi teew itam ñaan nañ nga boo ci mënut lenn boo mënee jàng alquran nga di ko def boo mënut boo mënee jàng xasida nga di ko def boo ko mënut itam fa nga toog nga di ko tudd yàlla ak di def lii ñu tudde ay bernde luñ ci suñu borom man loo yooyu mooy bés bi ci la ñuy yëngatu di ci sant nag képp koo xam ne teewoon na ci wala mu amoon yéene teew ci waaye ñu tàmbalee cant googu nag ci ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di Seex Sidil Muxtaar ay te ñaan yàlla dëgëral ko guddal aw fanam te lépp lu muy yéenee liggéeyal maamam ja ak way juram ya yàlla jàppale ko ci kàttanu maamam ci barkeb Serigne Touba ba mu àggale ko moo ko mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko seqal ay rakam ak ay doomam ak mboolem taalibe yi gannaaw loolu nag sant gi ñu delloo si nag fi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñooñu ci jàppale ñëpp di kilifa yi nguur gi ak kilifa yi ngànk lislaam bi di ci sant bokk yëpp ndax bokk yëpp teew nañ bànnoo bàll yëpp teew nañ waaye ci kaw bànnoo du ma wax ne bànnoo bàll kon damay koy teqi waaye damay wax ne bànnoo maaram gi yëpp teew nañ njabootu maaram gi yëpp teew nañ ñëpp jàpp nañ kon sant nañ ci baax a baax waaye di dollee sant itam ñi nga xam ne ñoo fi teewal xibaar yi yëglekaay yi muy rajo bii nga xam ne mooy rajo Lamp Fall nga xam ne maanaam toujours damay wax ne ñoom seen yëngatu ci dëkk bi nekkuñu fi woon rek di tàmbali di siiwal ay xibaar waaye liñ fi jëkk a def mooy feeñal fi liggéeyu Serigne Touba te mooy njaboot li nga xam ne mooy njabootu Serigne Touba gi fii ñu nekk ñoom ñoo ko taxawee ba liggéey ko ba mel ne kon ñu dolli ci ñi nga xam ne nuñ koy wax ibrahimafall.com ñoom itam dañ fiy jël si ay xibaar waaye tey jii nag dañu dolli mbégte bi nga xamee ne dañu indil li ñuy tuddee Mafatihul Bichri mooy li nga xam ne maanaam moom lañ gënoon a itteewoo te mooy xasida ndax lan xasida googu sëñ bi daf cee tënk lu bari nga xam ne kon lu mbégte yu bari daf cee nekk kon bés bii dafa dolli ku nekk alhamdulilahi rabbil alamin kon noo ngi sant njaboot yi yëpp noo ngi sant taalib yi yëpp noo képp koo xam ne kii yàlla dogal na sa teew fi itam ñoo ngi lay ñaanal lépp lu doon say aajo yàlla na ko yàlla faj. ba tey sëñ Abdou daa mel ni que mboolem njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall mën nañu wax kenn desul ndax kenn ku ci xam ne diggante sëñ Mbaye ak Cheikh Ibrahima. waaw diggante Cheikh Mbaye si loolu danaa ci ñëw loolu moom balaa maa daaneel samay kàddu du ma daaneel samay kàddu mukk te ñëwuma ci ndax diggante sëñ Mbaye ak Cheikh Ibrahima moom waxuñu ko mënuñu ko détaillé sax waaye sëñ Mor Tall ci boppam ak njabootam dañ fay nekk te am place boo xam ne moom lañ ñu teg boo xam ne noonu jegewuñ koo mata sax ndax jaboot sëñ xalifa sëñ Mor Tall Fall sëñ Abdoulaye Fall mi ngi fi te fu mu déggee sunu kàddu mbaa mu xam sunu bëgg dafay dagg yi téem yëpp
ànd ak njabootam gépp ak rakkam yëpp ñëw jàpp ca loola ba fa muy matal ji kon tegtal la ci ne sëñ Cheikh Mor Talla Fall moom sëñ Abdou Aziz Fall mi ngi nii taxaw ci suñu kanam te bis beeg fii kon loolu lépp maanaam day tegtal ne kon njabootu Cheikh Ibrahima Fall kenn manqué wu ñëpp a ngi fi waaye nag ci biir loolu nag xam naa du ñàkk balaa ñuy tàggoo ñu sànni tuuti ay ndénkaane yoo xam ne ci ñi ko séqal war leen koo dénk ci ñooñu lañ koy jëmee muy suñuy mbokki taalibe yi nga xam ne suñuy mbokki taalibe lañ ak suñuy nawle yoo xam ne ñoo séq loolu ñu dénk suñu bopp dénkaane leen ni li nga xam ne moom la ñu yàlla boole te mooy cadre islam fii ci Sénégal 95% la ñu wax ne ñoom ñëpp ay jullit lañ waaye li ci tegewaat 3% yi ci des gëm nañu dara ahlu kitaab lañ kon dafa mel ne mën naa wax ne 98% yu gëm dara yoo xam ne ay way gëm lañu ñu ngi ci biir réew mi mu des 2% yoo xam ne ñoom lañu wax ne ñoo gëmul dara ñooñu nag bu ñu fexee ba 98% bu ñu demee ba topp 2% dafa am loo xam ne lii maanaam ñàkk fayda lay niru ci noonu kon loolu dañ cee war a dellu si waat bu baax a baax suñu xel boo fa mel ne bu ñu dee tànn lu ñuy def ci réew mi lu ñu fiy def jullit ñi ñoo ko war a dogal bu dee dañuy tëral constitution jullit ñi ñoo waroon a am fullay def seen constitution boobu tàllal proposé ko ne lii la ñuy àtte woo ku mën a yor constitution bii ñu jox la ko ku lànk ni mënoo yor constitution bii beneen nga ko mën a yore ñu delloo la sa constitution te téyel suñu bopp suñu bos suñ mënut loolu itam nag lu nu constitution bu ñu fi maay waaye mën a indil nañ téye suñu bos bi nga xam ne moom la alquran santaane te man lam yaxkum bi ma ansalallahu fa ulaayika humul kaafiruuna wa man lam yaxkum bi ma ansalallahu fa ulaayika humul faasiquuna wa man lam yaxkum bi ma ansalallahu fa ulaayika humul faasiquuna yàlla daf ne ku attewu ci menn mbir mu bokkut ak mii alquran indi lu bokkut ak lii daal li nga xam ne moom la yàlla joxe woon képp ku attewu ci meneen mbir mu bokkut ak moomu ab yéefar nga wala boog mu ne ab kàccoor nga wala boog mu ne ab saay-saay nga ma gis ne nag fii mu toll nii xam naa ne nañ ko wax ci taabal ji te dee bépp attekat boo xam ne ma ngay atte wuwul ci lii boo taxawee jàkkaarloog moom ni ko doo jullit dana la fanaanal ci kaso ba fésal ne yow du fésal la nga ko wax te du yëg ne fésal na kon loolu war nañ ci tirer attention bu baax a baax noonu jullit ñi waxuma nun murit waxuma nun tijaan waxuma ñoom tijaan waxuma nun jullit nun murit waxuma nun ñoom xaajar waxuma ñoom leneen ñoom laayeen ak yooyu damaa wax ne nun jullit ñoo moom constitution réew mi ñoo ko war a xër ñoo ko war a seet ñu koy atte woo te lépp loo xam ne nii nag ñu ngi koy def lu te teguñu ko ci yoon bi nga xam ne moom la suñu borom waxoon doxaleen wam mën a doon bu fekkee bëgg nañ jàmm dañuy dellu ci alxuraan ak sunna kon te loo fi gis mu rëq mbaa mu dëng na leen wóor ne kat gone yi leen jëlut tarbiya leen ci yoonu lislaam jàngaluñu leen alxuraan ak sunna waaye su fekkoon ne kat dañ leen a jàngal dañ leen war a jàngal tarbiya leen niñ leen war a tarbiya ci lislaam kon coow li ngay dégg ceet bu kon loolu nañ ko dellu si suñuy xel bu baax a baax maa ngi jéggalu nag lii ma wax ci ñi nga xam ne ñoom laa ko war a yemale ci ñoom laa ko yemale waaye ñoo ngi jéggalu nag lu ci dëng ah sunu xel mu gàtt la ak sunu ñàkk xam-xam waaye lépp lu ci jub nag def nañ ko addee si asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Bismillah